bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. maa ngi tàmbali samay kàddu fi turu suñu borom di sant suñu borom waaye di julli di sulmal ci ab yonentam ak ñoñam ak sahabaam. ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nu yëpp islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte del siwaat ak yéen ci seen jitaay bi ñuy wax Sëriñ Tuba ak koor te ba weeru koor bu tàmbalee ak léegi ñu nekkoon ak yéen ci xasida yaa xayra dayfin noo ngi tolloon ci wa mutxifan li sawil ihsaani bi safadi. démb ci loolu lañ nekkoon ñëwoon nañ ci démb wane lan mooy al ihsaan ñu Sëriñ Tuba wax ne ñoom ñi nga xam ne dañoo am ihsaan weeru koor da leen di jox ay may. ñëwoon nañ ci baatu ihsaan boobu ne wax la jëf la jihaad la tadxiya la basdu la tedd ngay jikko la. ba tey waxoon nañ ne baatu ihsaan mi ngi jógee ci xasuna nga xam ne al ihsaan mooy naqidul isaa te waxoon nañ démb ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee woon wax ne an taxbudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka nga xam ne ihsaan boobu dafa am ñaar bi gën a kawe ak bu nekk ci suufam. bi gën a kawe mooy nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog yàlla su àggul foofu nag ngay jaamu yàlla te xam ne yàlla mi ngi jàkkaarloog yow nga xam ne benn bi muraaxaba la benn bi musaahada la. ñëwoon nañ loolu démb ñëwoon nañ tamit ci lenn ci borom xam-xam yi définition yi nga xamee ne moom lañ jox al ihsaan ñëwoon nañ ci loolu démb. waaye tamit ñëwoon nañ tamit démb ci ne al ihsaan dafa am ñaari martaba dafa am ñaari daraja te loolu mooy li yonent bi melal ci xadisa boobu te mooy an taxbudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraaka. ñëwoon nañ tamit ci wane ne ihsaan ñetti xeet la. am na ihsaan ñaari ihsaan yoo xam ne dañoo aju ci bi ibadatillahi subhanahu wa taala. beneen bi rek ñetteel bi aju ci bil qiyaami bi xuquqil maxluqaat. yooyu yëpp leer nañ ko démb. al ihsaan bi nga xam ne mooy al mutaalliqu bi ibadatillahi ñëw nañ ci. ñaareel bi mooy bi nga xam ne mutaalliqun bi ibadatillahi taala walakinahu ala martabatan min an nawhil awal. boobu tamit démb ñëwoon nañ ci du jar ñu ci guddalaat. ñëwoon nañ tamit ci ne al ihsaan ñaari maqaama la maqaama muraqaba ak maqaama musaahada nga xam ne al musaahadatul xalbiya la. loolu ñëwoon nañ ci démb. ñëwoon nañ ci anwaahul ihsaan foofu la yemoon kon dañuy sof foofu tey incha allah sunu bindu tey nag ñu ñëw nag fañ yem. ñu wax ne maana ihsaan dafay ñëw ngir wane ne an takuna sariratul mar'i afdalu min alaniyatihi inda allahi. nit ki daal lim nëbb li feeñ ci moom gën li feeñ ci moom fa yàlla. bokk na ci al ihsaan ihsaanul amali wa itqaanihi wa islaahihi sawaun fi l ibadati aw fi l muamalaati aw ayu amalin kaana. loolu ci maana ihsaan la te mooy looy jëf nga rafetal ko looy jëf nga xereñe ko looy jëf nga yéwénal ko moo xam jaamu yàlla la moo xam sa jëflante la ak nit ñi wala sax bépp jëf ju mën a doon rek nga yéwénal ko rafetal ko xereñe ko. ñaareel ba ci maana ihsaan mooy nga rafetal jëme ci nit ñi. nekk sa ñaari waajur ndeke say jegeñaale ndeke jirim yi ak yettim yi ndeke masaakin yi miskin yi ndeke jullit ñëpp ndeke nga rafetal jëmale ci mboolem nit ñëpp mboolem seen amul xaj ji amul seen. kon loolu tamit beneen xeet la ci al ihsaan. ñetteel ba nag mooy al ihsaanu ilal kawni nga rafetal jëmale ci monde bi ñi ñu wër
jëme ci bàyyi ma yi jëme ci gàncax gi jëme ci suuf si jëme ci ndox mi. Sëñ Tuubaa dafa wax nag ñi rafetal mboolem xeet rafetal yi ñooñee la weeru koor di jox ay may. ñu wax ne al ihsaan du nekk rek ci julli du julli rek la ñuy rafetal ak koor donc waaye al ihsaan bii ñu wax te ku ko amee weeru koor dina jox ay may méthode de vie la, usloobu dundin la, jaamu yàlla la ak jëflante, julli la ak rafet jikko, topp yàlla la ak kenn ku ne nga jox ko ak xam. lii mooy al ihsaan bi nga xamee ne moo tax ñuy wax dëgg ihsaan te Sëñ Tuubaa nee na ñooñee weeru koor da leen jox ay may. nañ ñëw ci baatub ihsaan fil quraanil karim dañuy gis ne yàlla jox na al ihsaan importance. yàlla soññee na ci wane ahamiya am di wane ne mënut a ñàkk ci kenn ku ne wala ci mbooloo ñoo ci bokk yam. sunu borom nee na inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani yàlla day digle al adlu ak ihsaan. Ibnu Abbas fii nee na al ihsaan mooy shahadatu an laa ilaha illa allah nga xam ne kon foofu moom ci ni ko Ibnu Abbas waxee al ihsaan mooy tawhid. ku ñu wax Sufyaan ibnu Uyayna nee na inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan al ihsaan an takuna sariratuhu ahsan min alaanitihi. Sufyaan ibnu Uyayna nee na al ihsaan daal mooy nga fexe ba sa biir gën a rafet gën a baax sa biti sa apparence li feeñul ci yow gën li feeñ ci yow nga xam ne ihsaan boobu kon valeur la boo xam ne nii bu diine fonk la soññee ko am solo lool ci sunu yitte. al ihsaan bi Sëñ Tuubaa wax ne borom ihsaan yi weeru koor da leen di jox ay njariñ mooy lubbul imaan mooy yuqu gëm yàlla, mooy ruuxu gëm yàlla, mooy matuk gëm yàlla. baatub ihsaan ak ya ca xaroo ñëw na ci alxuraan fanweer yoon ak juróom-ñaar. ba tey ñoo ngi ci wa mutxifan li sawil ihsaani bi safadi. li sawil ihsaani jooju ñoom la ñuy leeral mooy ñan. gis nga baatub ihsaan bi mu ñëwee ci alxuraan dafa amaat maxnaa yu bees. ba ci njëkk tudd naa ko léegi juñu naa ko baatub al ihsaan dana firi al imaan te mooy gëm yàlla. wax naa ko léegi inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan. Ibnu Abbas nee na mooy shahaadatu an laa ilaaha illallah te loolu kenn ko ne xam ne mooy mahadu tawhid ci loolu moo tax tawhid jóg seede ne amul benn buur bu dul yàlla. waaye buñ delloo ci aaya bi suñu borom li naan fa asaabahum allahu bima qaalu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika jasaau almuxsinin. suratul maida aaya juróom-ñett fukk ak juróom. suñu borom ñi muy tàgg fii dafa wax ne ñoom bi ñu rafetalee ci déclaré seen gëm yàlla suñ borom fay leen ca loolee ñu wax te mooy baatu tawxiid boobu suñ borom fay leen ca àjjana joo xam ni ay yol day dox ci suufam ñu sax fa. suñ borom ne loolu wa zalika jazaa'ul muhsinin loolu kat mooy fayu ñi nga xamee ne dañoo gëm yàlla. ba tey boo xoolee salaamun ala nuhin inna kadhalika najzi al muhsinin innahu min ibadina al muminin. foofu moom itam gis nga ba tey inna kazalika najzil muhsinin day ñëw ci maqaamam al iman. waaye gis nga baatub al ihsaan kon Sëñ Tuubaa nee na ñi ragal ñi gëm yàlla weeru koor da leen di jox may ndax bokk na ci maxnaa al ihsaan mooy al imaanu billahi te mooy gëm yàlla. waaye bokk na ci maxnaa al ihsaan mooy muñ baatu ihsaan léeg-léeg mu ñëw ci alxuraan te fekk muñ la ci jublu. wasbir sunu borom fi wax ne muñal fa inna allaha naka yàlla laa yudiif du sànk ajral muhsinin fayuk way rafetali. foofu mooy fayuk way muñ yi ndax dana ko muñal yàlla du sànk
fay way muñi yoolu way muñi suuratu Huud aaya téeméer ak fukk ak juróom kon sëñ Tuubaa nee na ñii muñ koor da leen jox ay may ñi gëm yàlla weeru koor dana jox ay may ñaari ngoog waaye wa min mahaani l ihsaani fi l quraan al karim aydan maana taa bokk na ci léegi-léegi maana ihsaan muy topp yàlla boo xoolee aaya bi suñu borom wax ne wa naadaynaahu an ya ibrahima qad sadaqta ruxya inna kadalika najzi l muxsinin suratu saafaat aaya téeméer ak ñeent ñu woo Ibrahima ne ko yow Ibrahima kat xar sadaqta ruya dëgg gént nga gisoon daal te amoon lu ñu ci digal la ñu ci digal jëfe nga ko ba mat sëkk noonee nag la ñuy fayee nag ñi nga xamee ne dañuy rafetal mooy ñi nga xam ne dañuy jëfe ndigal dañuy topp yàlla noonu la ñu leen di fayee la mel ne lañ fayee Ibrahima te mooy wa fadaynaahu bi sibhin aziim bi ci des xoolal aaya bi wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajiriina wal ansaari walladiina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhum suuratu tawba aaya mooy téeméeru aaya walladiina tabauhum bi ihsaanin ay bi taatin la kon gis nga lii tegtale sax ne al ihsaan yaani taa xiinan wal maxruuf xiinan li axar loolu boo demee ci ne ihsaan dana firi ba topp yàlla léeg-léeg mu firi njekk bu ñu demee ci aaya bi dénk bi suñ borom di dénk nit ki mu rafetal jëme ci ñaari waajuram ne ko nag buñ farloo di góorgóorlu ngir bëgg maa wutal bëgg nga bokkaale ma bu leen topp waaye boo demee ci loolu mi ngi ci suuratu Ankabut juróomi-teelu aaya waaye boo ñëwee ci suuratu Luqmaan fukkeelu aaya ak juróom lu mu wax wa in jahadaaka ala an tusrika bii maa laysa laka bihi ilmun falaa tutixhuma bu leen topp waaye wa saaxibhuma fi dunya maxruufan suñ borom dafa dàq foofu topp yàlla gi ànd ak topp gi ànd nag ñuy sàkku nga bokkaale waaye mu saxal nag def njëkk gi kon gis nga foofu baatub ihsaan gi kon Sëriñ Tuubaa nee na ñi gëm yàlla ñi muñ ñi topp yàlla te loolu lépp di maanaa bokk ci maanaam ihsaan weeru koor da leen jox ay may waaye bokk na ci maanaal ihsaan te mooy ñeenteelu maanaa bi fekkee juuma baatub al ihsaan dana ñëw ci maanaa sidq te mooy dëggal te mooy ngëneel li nga xamee ne mooy aar nit ki ba du tërëf bokk na ci aaya yi dëkk di indi maanaa al ihsaan bi maanaa sidq te mooy dëggal aaya bii wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattabaa millata ibrahima hanifa wattaxasa allaha ibrahima xalila suuratu nisaa yi aaya téeméer ak ñaar fukk ak juróom wa man ahsanu diinan kay wa man asdaqu diinan kon moom la kon gis nga foofu baatu ahsan dafa ñëw ci bi maanaa as-sidq afa xukmal jaahiliyati yabquuna wa man ahsanu min allahi xukma li qawmin yuuqinuun suuratul maa'ida aaya juróom fukk ay wa man asdaqu min allahi xukma gis nga foofu baatu ahsan googu dafa ñëw bi maanaa as-sidq kon Sëriñ Tuubaa nee na ñi gëm yàlla weeru koor dana jox ay may ñi muñ weeru koor dana jox ay may ñi topp yàlla weeru koor dana jox ay may waaye ñi am dëggal borom dëggal yi weeru koor dana jox ay may parce que Sëriñ Tuubaa waa xam ni muy xóote waaye bokk na ci maana yi nga xamee ne baatub ihsaan day ñëw ci alxuraan te yor ko te mooy alxamalu saalix jëf ju baax aaya ji tegtale ne al ihsaan day ñëw ci maanaa jëf ju baax bari na lool limu na lool waaye nañ ci indi benn aaya ngir bañ a guddal inna alladina amanu wa xamilu saalihaati inna la nudihu ajra man ahsana amala
surtout tax fi aaya fanweer su ma jumul ñi nga xam ne gëm nañ yàlla tey jëf jëf ju baax daan ne yàlla du fay nag inna laa nudhi'u ajra man ahsana amalan yàlla du fay jëf yi ñi nga xam ne rafetal nañ sànq yoolub ñi rafetal seen jëf kon foofu mooy al amalu saalih lay tegtale kon Sëriñ Tuubaa nee na ñi gëm yàlla weeru koor da leen di jox ay may ñi muñ da leen di jox ay may moom weeru koor ñi topp yàlla weeru koor da leen di jox ay may ñi dëggal borom dëggal yi weeru koor da leen di jox may borom jëf yu rafet yi weeru koor da leen di jox ay may waaye sax baatub al ihsaan dana ñëw ci alxuraan bi maxna saada te nag dëgg taxe nag bànneex la booy ne ci xol ci am li nga bëgg ci ki nga bëgg am li ngay mébét lillazina ahsanul husna wa ziyaada kon Sëñ Tuubaa nee na ñi gëm yàlla ak boroom gëm yàlla yi boroom muñ yi boroom topp yàlla yi boroom dëggal yi boroom jëf ju baax yi boroom texe yi ñoom ñëpp weeru koor da leen di jox ay may waaye yemul foofu de juróom-ñaareel maxnaa bi mooy al ihsaan dana ñëw bi maana tafdiil boroom ngëneel ya xoolal hal tarawsuna bina ila ihdal husnayayni wa nahnu natrawasu bikum an yusibikum laa bi adabin min indihi suur Tawba aaya juróom-ñaar fukk ak ñaar kon foofu baatu ihsaan dafay ñëw bi maana tafdiil kon boroom ngëneel yi weeru koor day ñëw jox leen ay may kon ci tënk mën nañoo gis ne baatu ihsaan dafa ñëw ci alxuraanu karim di baat boo xam dafa ëmb lu bare bare baat boo xam dafa ëmb dund gi yëpp dafa ëmb relation diggante nit ki ak boromam ëmb relation diggante nit ki ak mboolem mbindeef yëpp loolu mooy inna allaha yaamuru bil ihsaani waaye yàlla bi mu diglee al ihsaan alal umum dafa jagleel nag ay nit ñoo xam ne nii da leen tudd ne ñii dañoo war a rafetal jëm ci ñoom mooy wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bisil qurbe wal yataame wal masakin wal jaari sil qurbe wal jaari junubi wa saahibil janbi wa ibni sabili wa ma malakata aymanukum ba ni aaya ba jeex sourate Nisaa aaya 36 jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale daal dara waaye na ngeen rafetal jëmee seen ñaari waajur ak seen jege ñaale ak yitiim yi jirim yi masaakiin yi ak dëkkandoo yi jege yi ak sori yi ak doomi yoon yi ak ñi ngeen xam ne yeneen moom ñuy seen jaam ñëpp na ngeen rafetal jëm ci ñoom kon gis nga rafetal al ihsaan borom rafetal yi baat la boo xam ne kalimatun jaamia la saamila dafa ëmb dundu doomu nit ki yëpp nag ñooñuy am ihsaan nag ñooñu Sëñ Tuubaa wax ne weeru koor da leen jox ay may gis nga baatu ihsaan dana ñëw bi ma xam naan ixlaas te mooy ñi sellal seeni jëf ñooñu weeru koor da leen di jox ay jëf da leen di jox ay may boo demee ci addis ba an taxbudallaah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka foofu day ñëw bi maxnaa al ixlaas nga xam ne al ihsaan dana ñëw bi maxnaa al ixlaas loolu bari na fi ko Sëñ Tuubaa indi al ihsaan sax dana ñëw bi maxnaa at tasawuf te lépp looy jëf nga jëf ko ngir yàlla jëf ko mu tegu ci sunna kon gis ngeen Sëñ Tuubaa baat yi mu indi ni muy amee doole baat yi mu indi ni muy ëmbee li Sëñ Tuubaa soxla yàlla nañu ko yàlla fayal te yàlla nañu yàlla boole ci dawit ihsaan yi nga xamee ne weeru koor da leen di jox ay asafat da leen di jox ay may da leen di jox ay xataa yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp wasalaam